ki ne ko Aliyu soo amee gan muy ëpp seet ngay fab sa loxo teg ca bopp ba jàng kursi yu jàng yaasin teg ca xul wallaahu ahad yetti yoon daal di wax ñaan gi ne suñ boroom sama gan gii day yaa nu bokk moom yaay sunu boroom dama lay ñaan nag nga defal nu ak déggoo suñ diggante ndax yow lépp nga mën maa ngi lay ñaan it nga wërsëgale ma ci moom wërsëgu yaatoo yaatu mel ni ay doom yu baax yu bari te barkeel ndax yow lépp nga mën taw fi xale nu xamal nu na nga bëgg la ko jaamoo ban jaamoo la noona te nga jéggal nu yërëm nu ndax yow ab jéggalikat nga ku bari yërmaane nga del ne ko Aliyu boo jotee ak sa soxna bul fàttee wax bismillahi rahmaani rahim ndax su fekkee waxoo ko seytaane da ci daal di dugg am ca cër boo bëggee daal njaboot gay soqikoo ci soxna sa seytaan du ci am ab cër da ngay fexe ba wax bismillahi rahmaani rahim booy bëgg a jotee moom bañ koo fàttee